أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan mbokk yi ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu ko mbokk mi ngi laaj téere bii di bidaayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid muy laaj ba xam ab sukkandikukaay la wala déet. waaw téere boobu de Ibn Rushd al-Hafid moo ko taalif mi ngi ajoon ak kii li ñuy tuddee al fiqhul muqaaran ci leeral fiq wuute gi ci am diggante ngër yi di indiwaale adilla yi bokk na ci téere yi ëpp solo ci buntu boobu ci fiqhul muqaaran bokk na ci téere yi ci ëpp solo waaw kon sukkandiku waaye la bu wóor a wóor wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne nee na buy toog ci julleem day toog ci ay tànkam waaye njekkikaayam tegewul ci suuf muy laaj ba xam loolu dana yàq julli wala déet. ci masub Maalik day taamu wuñu toogin nekke noonu dañu bëgg ni kii njekkikaayam tege ci suuf mu lem tànkub càmmooñam samp tànkub ndeyjooram wala mu tëral ko waaye nag ci yeneen mazahib yi dañuy jekki noonu mu wax lem say tànk jekki ci kon déggin la ci ngir yi kon du yàqu julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ay raakool yu bees yoo xam ne nee na diir bu gàtt diggante bu gàtt boo ko roofee bu ci ndox mi jaaree day soppi ndox mi soppi gu wóor waaye xam na ne moom rek moo ko soppi muy laaj ba xam ndox moom mën naa jàpp ak ndax mën naa laabu. waaw bu fekkee ne day kenn mënta jot ci ndox mi te jaaroo ci ràkkol bi subaa day jàpp ne ndox mu soppiku ci ab jaarukaayam la loolu du yàq ndox waaye bu dee loo xam ne nag dañ koy dimbali ko rek waaye nit ki bëgg a jàpp mën naa dem tànk ci robinet ba ci lu dul ndox mi jaar ci ràkkol bi kon loolu war a def ginnaaw bu ci jaaree soppiku te mën na ko moytu te ko war a moytu bu doon loo xam ne nag noonu la mën a am xam ne noonu la mën a dikkee def ci wala boo xam ne kenn mënta jot ci ndox mi te jaaroo ci su boobaa nag day doon ngànt loo xam ne ndox dañuy wax ne lam dëkkal ak fa muy jaar du ko soppi waaye na fekk muy foo xam ne foofa rek la mën a jaar waaye buñ ko mënee am feneen nag dañoo war a wut meneen ndox moo xam ne jaaru ci ràkkol boobu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yore tànk buy metti ñu bànd ko nga xam ne moom bu bëggee sangu day wut toile muur ko ca kaw ndax bànd bi morso bu woyof la boo xam ne bu tooyee mën naa àgg ci góom ba muy laaj ba xam bu doon sangu farata day masaa ci kaw bànd bi noonu wala day mën na masaa ci kaw toile bi. waaw bu góom liñ ci santaane mooy nit ki su fekkee ne ndox mi day tax mu yéex a wér wala jàngoro ji yokku wala sax day tax jàngoro sosu dañuy masaa foofa mën nañu masaa ci kaw góom bi wala ñu def ci garab masaa ci kaw garab ga wala ñu def ci garab bànd ko masaa ci kaw bànd ba. masaa nag ñu bàyyi xel ne du doon ndox dangay tooyal sa loxo rek waaye doo jël ndox di ko yóbbu fekkee bu loxo bi tooyee mu raay ci kaw rek loola du ànd ak ndox moo xam ne day wàcc bay laal bay àgg ci góom ba kon day tooyal loxam bu ko defee waaye du yanuwaale ndox na tooy rek bu ko defee tooy boobu lay raay ci kaw su boobaa nag mën naa masaa ci kaw bànd bu fekkee bànd bu benn bànd bi doyut mu def ci ñaar bànd ko ñaari yoon mu xawatal mu masaa ci kaw loola loolu mooy diggan wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne ci taaya ju njëkk da cee def asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy laaj ba xam ne da koy sujootal wala déet. waaw ci mazhab Maalik dañoo sib ñaan ginnaaw taaya ju njëkk te asalaatu ala nabi ñaan la dañ koy sib ñoom waaye nag ku ko def nag du waral sujoot dara waru ci def na lu ñu sib rek waaye dara waru ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xaj yooyu du jóge Allemagne ak yu mel noonu ku ko soxla woon ngir garder ab toolam ndax dana dagan mu jënd ko. waaw ci masab Maalik di jënd ab xaj dafa araam jàpp ko nag ngir garder ay tool wala ak jur wala yu mel noonu dagan na waaye jënd ko moom dañ koy tere loolu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci nu sax yi wird maxuus alxafif da cee gis ay wuute yu ci am
ci yenn yi ne ci nekkul ci muy laaj ba xam loolu mu demee noonu. waaw dafa mel ne wérdu bi de am na ay sax wuute yu ci am ci yenn yi waaye mel na ne yëpp nag ci sëriñ bi la jógee kon day mel ni ci am solo rek nit ki moom ki ko jox wérdu bi mu ko jox rek mën naa jëfandikoo boobu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jàng yi ñuy jàng suuratul kahfi bisu àjjuma ndax ab xadis da ca rot ak wan waxtu lañ koy jàng. waaw xadis yu rot na ci di saxal loolu waxtu it nag mooy guddi gi wala bëccëg bi maanaam alxames daal bu jant bi xasee so la fa tàmbalee guddi googu ak àjjuma ji ba jant bi so diggante boobu fu fay jàng rek baax na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne ci kaw mer dafa jëf dara wala mu wax ko ndax dis na ko jàppe bàkkaar. waaw mer de féeg aggut ci nit ki tàggoog sagoom féeg tàggaliwu ko sagoom ba xàmmeetul dara lépp lu mu wax maamu jëf ko dañ ko koy jàppe. bu fase woon soxnaam passé lay doon bu fa waxee lu bon atteb lu bon lay doon. ba àggee ci mer nag doonut dafa dal nga xam ne tàggoon ak sagoom ba xamatul dara moom su boobaa atteb dafa la foofu la ñuy waxee ne dee su ko jàppeeti ay jëf wala ay waxam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen buñ ko fasem pay li su ko boroom kër bëggee jëlaat ndax day laaj mu waxaat ak kilifa ga ak ndax soxna si mën naa gàntu wala déet. waaw fasem pay li day su ko nit defee féeg idda ji jeexut saa yu ko neexee mën na caa dellu ginnaaw ga nag laajut wax ak jigéen ji laajut wax ak bokkam mooy na ko xamal ne ko fase woon naa la génn naa ci saa yu ko waxee jigéen ji rek wala mu am ay seere wax leen ko xamal ne maa ko fase woon waaye fayli naa ko ñu seere ko rek léegi dellu siwaat na ci loxo soxna sa ànd ci ak mu ñàkk ci ànd ñoo yem ndax ba tey soxna la ay waajuram ànd ci ak ñàkk ci ànd ñoo yem kon loolu moom sañ-sañama feeg idda ji yeexut su ko bëggee dellu siwaat day wax ne ko la ma waxoon génn naa ci. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am wólla rek ñoo xam ne duñu ay jullit muy ànd ak ñoom di ñëw Tuubaa nee na ñuy bëgg a dugg ci jumaa ja yu mel noonu mu laaj ba xam loolu lu ciy gis-gisu lislaam. lislaam terewut àndandoo diggante jullit ak ku dul jullit boo xam ne jàmm ngeen seq xëy na nag seenu dugg ci jàkk moom ci lu dul aajo dañ koy tere ci lislaam moom ku dul jullit dugg jàkk ci lu dul lor dañ koy tere amaa yeneen ci des yëpp nag ki mbiri àdduna yi moom ngeen ànd ca wàññiwu dara rawatina bu fekkee ne day koo xam ne mën naa am ci na ngay jëflanteeg moom mën na caa gis sax lu tax mu xeme mu dugg ci lislaam ji nga nekk su boobaa la wooteel lislaam la ci ay jëf li ci am solo daal mooy ku mel noonu sax boo jëflanteeg moom waxtu wu ne nay gis yow lu muy gën a xeme ma sa diine ndax la yàlla gindi ko mu dugg ci diine ji te jaare ko ci yow ndax loolu yonent bi alayhi salaam waxoon na ci wax ju rëy imaam Ali ne ko kenn gindikoo ci yow yàlla gindee kenn ci yow moo gën alal yi gën a am xiima ci alal yi àdduna kon lu am njariñ la waaye ànd ak moom ci anam goo xam ne nag sa pas-pas wala sa da cay xeebe sa diine moom loolu jullit war na ko moytu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa gis fii nit bu faatoo bàyyi soxnaam kenn ca rakk ya di jël soxna sa te day mel ne bu dee magam nag du ko mën a jël mu mel ne daal rakk moo mën a doon soxna sa magam waaye mag mënut a doon soxna sa rakkam muy laaj daa xam loolu lislaam la wala aada la. du lislaam ndax lislaam ci lislaam soxna de soo doon soxna xëy na nag aada ju rafet am na ci nit bu faatoo fekk mu yoroon soxna sa am ak moom njaboot wala lu demee noonu ñu xool kenn ca mbokk ya de mayaat ko soxna sa fekk muy ko dagan ginnaaw bu iddaam jeexee ngir xëy na mu mën a wuuf njaboot ga mën leen a taxaw loolu xëy na rafet la waaye nag du doon moom dañ koy fasaat mayaat ci kaw it ay bokkam mu ànd ci moom soxna sa ay bokkam ànd ci ndax ñoo koy maye waaye du doon bi jëlee si loolu nag mag ak rakk ñoo ci yem xëy na li gën a tasaaroo gën a siiw rek mooy rakk moo koy def waaye du ne rek loolu la loolu dong wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu nit ne woon indi am masala ni masala mii ku ko wax ma neexal la wala ñu wax ci rajo bi ni masala sàngam ku ko wax ñu neexal la nga woote ca wax ko ñu neexal la mu ne ndax loolu dagan na. waaw bu fekkee ne yow mi ko tontu ñu neexal la day ñàkkoo benn dërëm
nekk ko benn dërëm. bu dee xeeti yi ñuy woote nag nga xam da ngay fay nangam door a woote tontu ko sa morom daf noonu sa morom daf noonu loolu xeetu carte la loolu dëgërut moom. waaye bu fekkoon nag ay nit toog rek am ku yëkkati masala ne masala sàngam mii day maa ngi koy laaj képp ku ko xam dinaa la neexal, su boobaa yow mi ko xam wax ko ñu neexal dara nekk ci loolu sax lu am solo la ndax soññee ci gëstu ci xam-xam la ak jëñ nit ñi ci bëgg ñu gëstu xam-xam loolu lu am njëriñ la. waaye saa yoo xamee nag yow mii tontu da ngaa joxe dara door a jot ci neexal bi rek moo xam jot nga ci neexal wala jotoo ci waaye da ngaa joxe dara ngir bokk ci lu bu waa dëgganut ndax loolu carte la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa gis ci julli korite Tabaski kabar yi ñu ci def juróom-ñaari kabar yooyu ci rakka bu njëkk bi ñii dañuy yëkkati seen loxo ci kabar ànd ak kabar yëpp, am ñoo xam nag ci kabar bu njëkk bi rek lañu yëkkati seen loxo. waaw ci mazhab Malik bii de liñ ci digle mooy nga yëkkati sa loxo ci kabar bu njëkk bi rek doy na, kabar armal bi yi ci des yëpp da ngay wax allahu akbar, doo yëkkati loxo doo ko yëngal. naka noonu bu doon julleeg néewit ci kabar bu njëkk bi rek ci nga yëkkati say loxo. waaye am na nag yeneen mazahib yoo xam ne dañuy santaane ñu yëkkati loxo ci kabar yëpp, waaye lii lëng ci mazhab Malik mooy kabar bu njëkk rek lañ yëkkati loxo, yi ci des da ngay kabar rek. am na lu nit ñi def nag loo xam ne moom kenn diglewu ko, mooy yëngal ay loxo rek noonu kabaruñ bàyyiwut, loolu moom kenn santaane wu ko. ñii santaane yëkkati loxo da nga ko yëkkati ni nga ko yëkkatee ci rakka bu njëkk bi ci kabar bu njëkk bi. waaw te loolu sax nag du li ñu gën a dëgëral ci mazhab Malik, mooy kabar bu njëkk bi daal ngay wax allahu akbar yëkkati wala say loxo ba mu tolloog say mbagg wala say nopp, yi ci des nag dangay wax allahu akbar kese. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa gis ñaari jigéen ñoo xam ne seen borom kër daa faatu, kenn ki daa toog ay fan door a tàmbali teeñ ji ngir wax ne da doon nekk bis bu rafet, ki ci des it ne dafa seetutul. idda du caagee ni nit ki moo koy tàmbali, idda mooy tàmbali bopp, mooy saa bu borom këram faatoo rek tàmbali na. jigéen ñi nag bu fi defee lu mu wër def na lu ñu tere, waaye moom tàmbali na ndax bu borom këram faatoo woon mu toog ñeenti weer ak fukki fan door ko yëgit idda ji jeex na moom. kon doonut bis bu ñu xas jàll raw na ko, kon saa yu borom këram faatoo rek ki la ko tàmbali ba bis bu mën a dajal ak xaala bu ko mën a fekk it, ndax ñàkk set jotewut ak iddawu dara. iddawu gi teñ gi muy àndal mooy ñaawlu, iddawu ji muy toog gi muy toog kenn du ko maye, kenn du ko ngoroo, du tukki, du fanaan fu dul këram ba idda ji jeex, loolu moo tudd iddawu. teñ gi nag mooy ñaawlu gi muy ñaawlu, nga xam ne du toilettu, du sol ay yére yu ñuy sol di toilette wala ay takk ay takkaay, du xeeñoo gët, du jëfandikoo ay diw yoo xam ne day rafetal yaramam ak yu demee noonu. loolu moo tudd ñaawlu gi nga xam ne da koo war, su ko defee ci biir day am bàkkaar. kon fan yooyu borom këram faatu muy toog di xaar yeneen, lépp lu mu def ci loolu rek am bàkkaar lay doon. saa bu borom këram faatu rek tàmbali na automatiquement. waaw nga xam ne bu faatu woon alxames ci takkusaan ci misaal foofu la tàmbalee, su ko defee nag ajjuma la ñuy tàmbalee wàññi, ndax fajar gi mu njëkk a fekk ci àdduna, fajar ji borom këram njëkk a fanaan bar sax fajar googu la ñuy tàmbalee wàññi idda gi. waaye bu doon suba yi lay tàmbali, waaye nag duñ ko wàññiwaale. waaye loolu tekkiwul ne waru koo def, fu borom këram faatoo rek fa la war tàmbalee, moo xam bis bu mën a doon, moo xam xaala bu soxna si mën a nekk. wallahu taala alam. mbokk mi laaj naafila wirdu maaxuus nee na ku tabje woon ndax mën na ko def diggante timis ak gee. déedéet naafila gi moom ginnaaw gee lay doon, kenn du ko def lu jiitu gee. gee ji nag bu la rawee mën nga koo fay, wala woon tey nga am ngànt ba fajar wala bëccëg nga fay ko ci bëccëg bi, waaye nag deesu ko def moom lu jiitu gee deesu ko def. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay nekk ci kër seen baay ju ndaw mu leen di dundal. nee na kenn ki nag baay ju ndaw ji jox ko alal muy liggéey, bi génne asaka jotee mu génne la ko asaka ji, muy laaj ba xam ndax mën na koo jox magam jooju mu bokkal ne ci kër gi seen baay bu ndaw di leen dundal, ndax mën na ko jox asaka. kon moom dafa mel ne asaka ji baayam mu ndaw moom alal ji,
moom alal ji di génne asaka nag dee su ko jox koo xam ne ab dundam yow la war wala nga warlu ko bu fekkee moom moo gàddu seen dund yor leen ci këram moom mënu leen jox asaka ndax jox leen ko day mel ne da koo delloo si waat ci boppam bu fekkoon nag dañoo ne feneen ay mbokk ay doomi baay lañ warlu wut seen dund moom waaye ay mbokk lañ mook seen baay bokk su woo mën na leen a jox asaka waaye day mel ne bu fekkoon it alal ji rakk jeeku moom moo ciy liggéey ba am alalam génne asaka di ko jox magam ji nga xam ne moom it xëy na man ci beneen liggéey waaye moom dund lu ko yoru ko suba mën na ko jox waaye bu fekkee alal yi seen baay bu ndaw bee moom te seen baay bu ndaw moo gàddu seen dund ñoom ñëpp kon du ko mën a jox doomam jooju nga xam ne moo ko yor ci këram di ko dundal wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون